asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu waay mën a nekk ci àdduna bi yëpp nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci kaddu yi sant yàlla sunu borom julli ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam yeesalaat sunu njébbal sunu jaayante ci yaakaar yi jaam ñi Mawlaana Cheikhul Khadim di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir ñu toogee jataayam mate ko sëkk yàlla na ko yàlla sàmm yàggal ko lool ci sunu kanam ba naal yi mu naal yëpp mu àggale ko fu féete kaw njortam ànd kook taalibe yëpp di jaar ci moom nag ci bis bu rëy bi nga xam ne jox nañu ko muy bis boo xam ni ndigal la te murit ndigal rek lay jëfee su bëggee ñu nangul ko la muy yëngu lépp sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér jël ndigal lu rëy jaarale ko ci li nga xam ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon na ni ci sama yaram lay dagg di jox taalibe yi mooy xasaayidam yi jaarale ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ni sëriñ bi suy bind nee na maa ngi koy tuxale ca lawhul mahfuz fa sunu borom di bind ndogal yi fa lay tuxale sama mbind te képp ko xam dara ci yàlla du ko werante kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabiun yaqilu kon nag jox nañu sas wu rëy waaye dinañ ko song daan ko ànd koog moom muy lan bisub xasida bëgg rek nu dajaloo ñun ñëpp delloo njukkal sëñ Tuubaa jàng xasaayidam yi ñaan ci réew mi jàmm ñaan ci sunu gox jàmm ñaan ci dëkk bii jàmm ñaan mbas mi jóge fi mu jaarale ko nag ci rakkam xaritam soppeem jàmbaar ji nga xam ni dafa xëy rek nekk ci xasaayid yi nekkul lu mu gonte sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu sëriñ Chouaïbou mu jox ko ci ndigal képp ku ko jàppale ci xasaayid yi xam nga ni defal nga ko lu mu bëgg sëñ Amsa xasida rek mooy liggéeyam jaarale ko ci porte parole am bi rakkam ji nga xam ni xam-xam rek ak mbaax ak yar ak teggin Cheikh Bassirou Abdoul Khadr mi nga xam ni boobu ba léegi noppaluwul jaarale ko ci kan jëwrinu isbu tarqiya ndax xam ngeen lu ñu tax sos ci yoonu murit wala ñu koy taxawal isbu tarqiya da cee am taxawaay bu rëy ngir seen organisation ngir seen njàmbaar ngir seen farlu ngir seen bëgg sëñ Tuubaa ci njiital sëriñ Youssou Diop jëwrin ak mbokk taalibe yépp ci isbu tarqiya ñu waajale ko bis bi nga xam ni incha allah dina tolloog àllarba dëppoo ak le 11 août incha allah war a tolloog benn fan wala ñaareel bi fan ci weer wi nga xam mooy muharram di weeru tamxarit mu woon ak taalibe yëpp jullit yëpp mbokk yëpp fii ci Touba ñu ànd santale ko yàlla jaarale ko ci xasaayit yi Sëriñ Touba yi ñaan jàmm ci réew mi ñaanal yoon wi ñaanal ko mu yàgg fi te wér kon bis baa ngoog bu ko kenn wuute woo nañu réew mi woo nañu bitim réew ku dégg sama kaddu daal mooy sab woote foo mën a nekk ñëwal ci bis boobu nga xam ni ñu ngi koy séentu incha allah war koo ànd ak sunu jàmbaar gi sëñ Muntaxa yàlla na fi yàggate ànd ak wér kon daal mercredi 11 août lay doon tolloo ak benn fan wala ñaareel bi fan ci tamxarit muy weeru muharram incha allah ci Touba bisub xasaayit yaa ngoog ku ci am wàccuwaay daal wuy sil sëñ Muntaxa ci woote bi jaarale ko ci jàmbaaram ji sëñ Amsatu Mbàkke Chouaïbou waaye jaar ko ci Cheikh Bassirou Abdoul Khadr woo nag site yëpp woo communicateur yëpp woo taalibe yëpp woo mbokk yëpp bis baa ngoog murit ndigal ku jëfi ndigal raw